Est-ce que waray suñu arme yaakar ci dina bax ba xalu xeer lañu soor même bu ñorul dina bax sul bu keke suli ba bis bu ñuy sul ci bax li nga ji ngay gop day fekk mu sax deke ci u school ndake bobu ci rabbi lay mujjé do non boy bu cool fekk changement fune lay juggé marsal élève légui jablaw la kambe de tudé lu nañu tanté créer crew team connection fune ñu duggu saifa concert competition vacances aux couleurs happy vacances city battle zone freestyle école free jab pele ci fosco tak kale sound pour am show ya ma gëna know legi caché lañuy laaj soko yorul duñu ñew tak suñuy dal dem gëm ni teki leg mu ñew jar jar bi fokk mu guddu ndax yene ya gatul li ci upp romb nañ ko leg ñu ex ya gatul nega xam nga fi ma jaar mais xam mo ki ma don dess na kum pale fi ku nek ak sa yoon dundu na bepp xetu tar tar oh sama jaar jaar limay jur god du dunku alma samay écouteur storytelling boy genn tejal sunu buntu keur setu bi lay jakar lor ngir jama lor sama bop li ngay deg ci sa nop tay yagon na sama bop bu nekul won joueur dama nan hasard amul kon boy juger sama life billahi da nga xamul ane bi may am bax la tombe ak sama galeta kon il fallait ma dess fi fami bi dem tiana ba jarna fazak mais defuma fa sax 2 semaines branche bi ma don suivre da melni dañ sé dor semaine jappé won rabbi pastan mu dem ba don partant cheikh ndjay tiago bas tian sri en nit nit natal karim khum haq mi ada ibara pa jo ben araf kenn xam ko won ñu genn fight ko ndaway connect sun premier sound dafa jar radio big shout raw tackle pro brill fight fo xam nga fi ma jaar mais xam mo ki ma don dess nek kum pale fi ku nek ak sa yoon dundu na bepp xetu tar tar oh sama jaar jaar.